c'est le samedi dernier mais samedi bi passé aux environs de 10 heures lañ ñu woo suñu kenn ku fa nekk moo yónnee vocal c'était lui aussi il était du département de Médina Yoro Foulah mu ne ñu Amadou dafa dee après par la suite ñu jéem a contacter foofu ñu xam pour ñu dem vérifier ñu qu'est-ce qui s'est passé bu ñu demee hôpital fekk nañu ñu defar ko yëpp ba ñu kii ba ñu yónnee ñu benn vidéo nga xam ne benn naar moo doon filmer sax mu naan voilà c'est muy wax quoi sénégalais maintenant par la suite ñu gis après ñu xam ne effectivement moom moo gaañ foofu maintenant bu ñu woowee foofu pour des démarches par rapport à l'ambassade pour ñoom it consulat bi dem identifier corps gi pour ñu mën a récupérer le corps par la suite bu ñu demee ñoom dañoo def rapport médical ñu ne ñu le gars dafa bëggoon tëb ci immeuble 6e étage la nekkoon dafa bëggoon tëb jóge ci immeuble boobu dem ci beneen immeuble moo tax mu daanu bu mu daanoo nag avant muy daanu fekk dafa ragal loolu moo tax ba mu dee avant muy yegg si fekk dee na et par la suite ñu organiser benn collecte de fonds bu ñu organiser collecte de fonds bi et ñu lancer dans les réseaux sociaux bu ñu lancer dans les réseaux sociaux on a eu 4 retours des gens qui nous disaient que Amadou dafa am une altercation là-bas là où il travaille au niveau du chantier parce que moom da doon il se dégourdait pour mu xool naka lay am ba mu mën a mettre de l'argent à côté pour mën a continuer vers l'Europe donc ci chantier boobu daa am ku nga xam ne kooku la Amadou xeexal foofu en tout cas xuloo xeexal par la suite kooku bu max ko mu daanu à travers le balcon moo tax Amadou dee et par la suite depuis lors nag le corps est là-bas auprès de l'hôpital maintenant il y a l'autopsie defoon nañ ko ñoom léegi il était question que le procureur délivre en tout cas retourne l'autopsie auprès de l'hôpital pour que l'hôpital délivre le certificat de décès foofu ñoom la ñu toll woon au niveau de Koleya en Algérie d'après le chargé d'affaires de l'affaire le chargé d'affaires du consulat de l'affaire de Amadou Wuri Diallo ñoom dañoo ne ragal bi moo ko rey maanaam dafa doon tëb bu mu doon tëb nag jóge ci immeuble bi dem ci beneen immeuble loolu la ñu def ci rapport médical bi nee nañ loolu moo ko rey ñoom loolu la ñu wax nee nañ dafa ragal moo tax mu dee parce que da doon daanu mu ragal loolu moo ko rey bon les témoins ñu woo ni c'est des gens qui étaient là-bas xam nga aussi am na ñu nga xam ne ñoo ngi liggéey foofu ñoom dañoo ne dem nañu ba foofu ñu renseigné après ñu fa doon liggéey ñoo leen wax effectivement dafa ay Amadou Wuri dafa daanu loolu la ñu wax loolu la ñu confirmé mais les gens nous ont dit que c'était pas ça dafa xuloo foofu ak ku mu doon liggéey parce que Amadou Wuri depuis mu dem moom dafa am sens immeuble bu muy liggéeyee immeuble boobu lay fanaan moom foofu lay fanaane bu yeewoo mu yéeg mu dem mu liggéey ci kaw ci suuf foofu lay fanaan parce que amul woon fu mu nekk maintenant ñu muy liggéeyal ñu mu nekkandoo foofu ñoom dañuy xëy génn dem liggéey ñoom dañ leen woo aux environs de 10 heures ñu ne leen kaay seen mbokk bi kii na un Guinéen la ak keneen ku nekkoon fii nii nga xam ne alpulaar la moom it il est du département mais am loolu ñoom sénégalais lañ koy woo ñu ne ko sénégalais bi dee na sénégalais dee na kaay bu ñu ñëwee ñu fekk yóbbu nañu corps gi ba hôpital ñoom hôpital la ñu fekk kii bi hôpital la ñu fekk le corps de Amadou bon enquête par rapport à part le chargé d'affaires bu ñu ne ñoom dem nañu mais version boobu la ñu confirmé chargé d'affaires bu consulat dañoo ne comme que def nañu fale les gars ont confirmé que Amadou dafa daanu et puis ñoom ñoo dem ba dellu fu mu doon liggéey chantier bi ñu ne ko dafa daanu donc ñoom loolu la ñu jàpp comme kii loolu la ñu jàpp comme en tout cas ce qui s'est passé comme fait ñun ñoo doon dégourdi on était en train de cotiser pour xool parce que dañu laaj 1,5 million et quelque 550,000 lañ ñu laaj pour la facture pour la facture du rapatriement pour l'instant kii wuñu ñun ñoo nekk di xool nu ñuy kii maintenant nag depuis lors yaayam mu ngi fii parce que Amadou papam deewoon na yaayam mu ngi fii depuis lors lekkul naanul deful dara chaque jour jooy rek lay def jotul woon am jabar 29 ans il est né le 12 décembre 1994 29 ans la amagum